maa def am si ay ñaari bu parce que yëngu ma ko. bu dee loo guux ñu nga nit da ngay nekk mag baa nga nekk xale doo xale bu ndaw magum jëmm nga am na yoo xam ne sa doom ji moo ko waroon def paa yow ku ñàkk fayda la mag bu ñàkk fulla la amoo fulla sa bopp amoo fayda sa bopp léegi boo ko defee nii jeunesse bi suñu la gisee est-ce que dinañ wóor ah jeunesse bi est-ce que dinañ wóor xale yu ndaw yi du rey si ñun nit ñi nga xam ne ñoo leen war a jàngal àdduna ñoo leen war a mën a jàngal pour sa police bii nga fay na torop ku ñàkk fulla la man de su ma xamoon li moo nga fiy fekk du ma ñëw sa kër ndax nit ku nekk am nga koo war a toog. Diallo damay yegg. see baay yow da ngay ñàkk fay kii tere waaw sëñ bi. ensemble yow da ngay ñàkk fay la torop taxawal ma jël ma position waay sëñ bi wee. yàlla am na nekkul ji. waaye ndox mi muus bi nekkoon fii doon jooy ndox muus bu ndaw bi nekk fii di jooy si ba léegi nga def ni deful muus man ndekete man waaw yow mi mën nga fekk ne man ndekete bu ma koy naan dama lay nokk de. da ngeen may déglu ma wax leen. ma nga day yéen kan yéen ñaar yow. bi day déglu ba ma noqee ba ma day man noq la ba nga day ma noq day ma waa léegi mun ngeen ma déglu yéen ñaar yéen ñaar mun ngeen ma déglu waxal yéen ñaar lu tax ngeen ñàkk ba déedéet da nga moom lu tax ñàkk lo man mënu maa comprendre ay mag yu ñàkk fayda mag yu ñàkk fulla yoo xam ne amuñu personnalité seen bopp amuñu dara seen bopp lu dul nekk fii di def ay affaire yu ñàkk fayda ay naan ndox ay nekk fii naan dama jënd ma café yow nga ñëw kër jàmm amoo looy def. léegi tubaab xam la xam preuve ak bi moom boo waxee dana naan où est la preuve mais où est la preuve ni man naan na ndox mi xam nga tey jii ñun dañoo topp tubaab bi ba ral suñu bopp. déedéet waxal ak man ana preuve bu war a demal naan tubaab daa am culture am ñun ñu am suñu culture ñun tey suñu culture lan la ñun tey luñ fi am lan la lu baax lañ fi am ay mag yu baax ay maam Serigne Touba maam El Hadj Malick ana ñoonu tey dañ fee bàyyi lu rafet ñu war a ñëw topp seen ginnaaw defal leen def loo xam ne tey jii ñu yëkkatiwaat Sénégal mu jëm kanam ñun jeunesse bi ñoo ko war a def. moom gàccee may rey man fu mu ne sama saw mi sax daa dëgg ma fii xaaral ma dem sayu. kon kañ lay am fii. Seydina Muhammad Rasulullah yoo xam ne jàkka ji daal xaar noppi rek yow moo xam yow sigil sigil nga naan man bu ma reetaan loo ma reetaan ma de état bi sama tëraay yi ba mel laa nekk yow yaa seytaane yow xamul sa tëraay ba mel nag noppi yow yaa seytaane yow ana luy wane ne yow jullit nga te man waaw boo ko xoolee si man nga gis ko. ah ñu xool sa comportement rek gis ko ah yow ana sa seede bi wane ne jullikat nga waaye wàccal nga mel ni genre de combat yi déglu. waaw li ma leen fi li ma leen fi ma xamal laa bëgg xam yow xamante ne maa jàpp. man dama lay gis nii comme un bon jour. valise bii nii yaa ngi koy gis. geesu kan moo ko yoroon ñaxas. fu mu doon dem fu bëgg. yoroon valise man muy gaaw. su ko naree yor yàlla nga yàlla faat. donc boo di nga génn kër gi yow. yow. yow bàyyi kenn. yow waroon naa laa jàpp.